yeb client boko ne 1000 francs mune la dafa cher te orko bo jele client da ngay wër deuk bi yeb pour am yone bu ngay jaar gis nga talibi nu mo melni fep fo tourner zigen sor non la mel da ngay bëgg yobu client nga encaisser 1000 francs mo indi la problème parce que boko yebé 500 tamé da ngay wër gis na instantané marché la joggé def na pile de une retention fi la mëna yem fi mënuma dugg fi bo fi duggé rek auto bi yaxu li mom kay buñu mënon jappalé ci inondation mi mo dina ba trop ndox mi dem ñun buñuy jaar fi samun ñoon romba sax parce que dafa dem ba yegg ci suñu ndig bi ni ndox mi bari na torop sonna lañu ndox sa yu tawé fi rek dañuy am problème da parce que caniveau dafa am parti bo xamné amna caniveau amna parti bo xamné amul caniveau ñun ñi nga dëkk fi ba Lindiane buñu am taxi sa problème la taxi manam bo fayulé 2000 francs bu xasse tawé bo amulé 2000 francs do mëna ñibbi des fois ñu ay occasion sax lañuy wër sax duñu am kuñu yëb des fois dañuy dox aller retour ñew bi dox dem bi dox ndin ndox bi kesse te bëgg na ñu dimbal lañu ci lool parce que fu mu nekk ni askan bi son lañu lool ndox bi bëre na torop fu mu nekk ni amna ay kër yo xamne sax dañu daanu fu mu nekk même Lindiane sax amna bâtiment yo xamne daanu ñu ngi ndox bi ni message bu may lancer daal konke askan bi fu mu nekk ni son nañu te amna ñi nga xam sax ay neew doole lañu comme sama zaar yi nga xamantene ni sax pare ñun ñu ngi nekk ci ay location yo xamantene ni suñu neegi day senn amna ñu ay problème yoy légui daal ñu lancer message bo xamne bu ñu ci mëne jappalé daal ci mbirum ndox bi defal ay caniveau yo xamantene ndox bi dina fa mëna jaar su ko défé nak na askan bi muna dox normal dal gis nga ni lay mel chaque jour ñun jaay kat yi dañu sonu yaangi deg gis nga li lepp ndox la suñu place ñun ni ñoo ngi ni dañu tok di xolé ni te li mën na ñak gis nga fi daan ci nit bari na waaw ñu koy joyatu nak loolu lañ bëgg sax ñu wax ci quoi parce que kanu goy ken xamul nu mu déme ni ndox mi bu tawé day taxaw ndox du dem ndox du dik ci yaangi comprendre te li du yoon waaw ñu koy ñaxtu nak amna lañu naxal torop yaangi deg ñun jeunesse dañu paré pour liguey kon nañu jappalé ñu fatal ñu li waaw parce que metti na torop auto demul auto dikul son nañ torop nañu jappalé waaw nañu jappalé défaral ñu talibi ndox mi dem di verser nice ñuy man di liguey normal ndox bi ñun taxi man ni zigen sor fi liñu dund ci ndox bi metti na dé bu zigen sor di taw bu baax da ngay mujjé taxaw bon do mëna dem fenn ndax caniveau yépp ay fess be so mana deme sax tay numu tawé ni ma taxawé won nonu amna jotna gis ay ñaar auto yu yakku yu dem ba dugg ci ndox bi auto bi fay ndox bi day dem caniveau yi bon bahul quoi niñ ko liggé bahul ndox bi ne ko di jall dem ko di dem fen maire bi bes bi ñu ngi dund yaakar waye gessaguñ dara lu leer liñu yalla ma ki liñu xamné dañuy amnañ ci yaakar bon dinañu mëna gënal lek mais bes maire bes bi la mais liggé bu ñëk bi dara bahul ci caniveau yi caniveau fum nek ni dara baxul ñung koy ñaan bu mané mënañu dimbalé ci nawet bi ndax di nga mëna dem mais fum nek ni ambutage bi dafa bari torop ndox bi su commencé ré moy do dem da ngay taxaw ñun zigen sor naka jek dafa melni premier zigen sor mom moy del ci até encore ci ñun zigen sor bu jek ba taw bi ni lay tawé fu né am ndox bu bari gis nga lolu ñun wacha lañu léji xawma naka dañuy jaar surtout ñun ñi dekk kandé alassane fi am ndox la bérom fay mbanetu mënu ñu jall amuñu bis amuñu dara lolu yetta way santi yalla santi yalla bu bare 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 dom di ñaan suñu borom rek nay gëna yokk ndox bi ñi bé suñu faro yi waye bu opé tamé dégg na suñu négi inondé nañ dé man mi taxaw ni may ni xalé ñoo mo portable ñi na négi fess na del ak ndox léji xawma xumé jëlé bis pour ma ñibi sama kër wa wax dëgg yalla mom li mom metna trop wa metna waaw man mom azela mom koré bi mom xawmo sax ni la mel wa mais dal ah li mom waaw xamna heure bi jëré mom fi mom xamna day metti quoi day metti waaw jallé mom yow gis nga gaay fi waaw xana kay ah xana ñu wo kay xamna autorité dëkk ñu japp ci rek waaw ñu japp ci quoi waaw surtout monsieur le maire konko mo fi nek waaw xamna mom lay wo quoi bi fekke li gisuko xamna mu jappalé population situation bi ni holal ndox baay ni holal kenn mënu dundu andox bi ñu ngi fi ni yoy tout temps ñu ñi mata fu ñu tok yoy dañ ñi mata holal mënu ñu tok satantele sa duñ ko mun yoy dañu topa di mata rek di indi febar yi boni rek fu ñu waxa gaay rek fu ñu mun parce que maire bi fu mu nekkani deful dara ñun ñi ngi fi ci inondation ñi dé kër yi ndox yi di dugg ci bi kër yi bool yi di nager lu nekk ak ngay ci bi kër yi légui ñi ngi ni ñepp ñi ngi sonu maire yi pa yebé hu di daanu gaay di tok di ré xam nga lool du yoon billahi dañoo sonu bi ru zigen sor sak taw bu toy ñi inondé sak taw bu toy ñi inondé oui